asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ak ñett ci ramadan mooy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak ñeenti fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci talaata ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla mi aji wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sa topp allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik xadiisu bis bi jëleef na ci Kaab ibnu Malik yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana bég xar kanam gi day leer ba mel ne dogitu weer te loolu xamoon nañu ko ci moom xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko an Kaab ibni Malik radiyallahu anhu qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida surra istanaara wajhuhu xatta ka annahu qit'atu qamarin wa kunna naarifu dalika minhu rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h46 juróomi waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h37 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar timis 19h21 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn gee 20h32 juróom ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h04 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñeenti simili di so 19h17 juróom-ñaari waxtu yi tegal fukki simili ak juróom-ñaar waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd 5h38 waxtu dog wi 19h21 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin